waaye dun kaawteef luy tegtale kattan sunu lawum ñaaleen ñoom ni di anaanaka nun xamal naa waral nanu duriyaat yi ma ay bàyyi seen filful ki ca gaal ga almasoni ga di guñ feesale ci mbindeef de ba tey mu indi tegtali kattanam yàlla def gàncax muy mbayteef yi muy garab yi ba mu àgg fa nga xam ne fa la ko doomu aadama yi jëriñoo yàlla def guddeeg bëccëg jant ak weer ak biddiw yi ndax doyul leen beneen kawteef seen xeet seeni cosaan yàlla ngi leen waraloon ca gaal ak yonent yàlla nooyin nga zuriyatu doldaat la dana firi ay doom dana firi ay baay saraar yi mooy njaboot rek njaboot gi genn la ca nuun ba tey moo njaboot googu xamut ci ñuy waraloon ca gaal ba nga xamee ne bàyyeb tuufaan ñëw na àdduna yëpp di dex du am na ca ñuy waraloon ca gaal ak yonent yàlla nooyin nga xam ne feesoon naa ci mbindeef booba bu taxusoon ak gaal ak yonent yàlla nooyin nga na ngeen di def xeetu doomu aadama jeex takk foofa waxalax naa tan bind lawum ñeer.